asalaamaaleykum tey nag maa ngi am mbégte inspecteur Diome inspecteur de l'éducation waxtaan rek ci mbiru langue nationale yi gis ne bindikat yi dafa mel ni ñoom tubaab bi lañ gën a jël lañ gën a farataal bàyyi seen langue yi xam ne moom la suñu maam yi yoroon muy langue yoo xam ne langue yu riche la yu am xam-xam la lu mel ni olof pël séeréer joola gis nañ ne tey dëgg promotion war a am état bi jàppale bindikat yi ñu mën a bind ay téere ci olof ak séeréer ay pël joola des na loolu nañ war koo càmbar xool boo xam nan moo tax mu am retard gis na ne pourtant am na fi ay ñëw bari ñoo xam ne ci olof lañ bind ñu mel ni Cheikh Moussa Ka Serigne Samba Diarra Mbaye ku mel ni en tout cas ay bindkat yu mag ku mel ni Cheikh Abdoulaye Dieye Serigne Mbaye Sarr loolu amoon na fi même Cheikh Anta Diop def ci ay recherche yu xóot ku mel ni Bassirou Dieng ak aussi Lilian Kesselo gis nañ ci laa ngi gis na trop moom mais daal dañ ko xaw a sàggane bu ñu ñëwee aussi écrivain yu bees yi muy bindkat yu bees yi ku mel ni aussi Boubacar Boris Diop mu ngi ci def lu am solo Ndeye Daba Niane Mame Nogoy Cissé ku mel ni aussi Cheikh Aliou Ndaw Maysa Mati Dieng Babacar Mbaye Ndak ñu gis ne daal ñooñu ñëpp ñoo ngi ciy jéem daal vraiment lu ñu mën ku mel ni Mame Daour Wade loolu dafa war a continuer parce que am mbind moo yor ab dëkk xam-xam bu nga bind rek day réer waaw day dal di saay day dal di en tout cas raf ñu war cee góorlu tàggat bu baax plume yi xalima yi jéem a bindaat parce que xam-xam daal bu ñu ko bindu day réer ñu gis nag ni état bi xëy na def na waaye xaw na manqué daal ñu bëgg daal vraiment état bi appuyer bindkat yi ba ñu mën di mool seen livre ci ay maison d'édition parce que ku mel ni maison Papyrus mu ngi def effort waaye ba tey des na ñu gis ne aussi côté musique bi côté rap bi moom macha allah bëri na ay ñu bëri ñu woy ci langue nationale olof séeréer pël joola mais mbindu daal livre daal mu des waaw foofu moo war a am promotion ñu gis aussi ne état bi aussi war na aussi jàppale si écrivain ci ay fonds xaalis pour war a mën a éditer seen livre yi dafa leen aussi ay séminaire ay atelier de formation ci aussi langue nationale parce que ab langue aussi mën nga koo dégg nit doo ko bind parce que bind ab langue ak dégg ak langue ñaari mbir yu bokkut la écrivain daal foog mu gëstu def ay recherche état bi aussi appuyer leen jàppale leen ci aussi xaalis ñu mën aussi mool téere yi def maison d'édition vraiment loolu daal moo nekk waxtaan wi ma gis ne constat bi métti na lool écrivain ñu ngi fi am nañ motivation mais vraiment appui bi accompagnement bi moo xaw a des parce que am bind xam-xam mooy dëkk Cheikh Anta Diop wax na ko ab dëkk yi avance yëpp muy Corée muy Chine muy Finlande maanaam ñoom seen langue dañ koy jàngale école fii nag commencé nañ ko ak LPT école primaire yi lu mel ni CI CP C1 mais ba léegi des na parce que il faut que yeneen dëkk yëpp aussi am ko waaw parce que Sénégal linguiste yi def nañ ci ay recherche depuis jamono Senghor bind ci ay téere linguiste yi war a ne en tout cas suñu langue yi riche na trop même Cheikh Anta Diop war na ko langue yi riche trop parce que am nañu ay cax am nañu ay léeb am nañu lu ba daal mu ci biir waaw suñu langue riche trop de mais ñun daal ñoo jàpp naa ko bind tubaab bindoo anglais rek làkkoo non du loolu de du loolu. jërë ngeen jëf.